mbokki asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ji nuyoo bi kilifa ak jataay bi di sëriñ Modou Kara Sylla ak mbooleem rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi rakk yi nag jarut jaaraat ci tur yi ndax sëriñ Moustapha Ndiaye jaar na ci rakk yi nga xam ne bi ñoom ñoo bokk ci wàllu deret ak rakk yi nga xam ne ay rakki xolam lañ ak rakk yi nga xam ne bii sëriñ bi dafa xàmmi ko rek fekk seen waajur ci kër gi ñu àndoon ak sëñ ma Paate Sylla àndoon ak sëñ Cheikh Sylla diwaan ba tey ñu ànd ak moom ak soxna yi ak doom yi ak mbokki taalibe yi ñëpp sëriñ bi nga xam ne Cheikh Modou Kara Sylla leen yaakaar kon ñu ngi maase di ñaanal mbokki taalibe yi ñëpp di sàkku ci ñoom it ñaan di ñaanit ñu ànd ñun ñëpp maase ñaanal sëriñ bi mu yàgg fa lool te wér ak mboolem njaboot gi sëriñ Touba gépp ñu jiital ci sëriñ Mountakha Mbacké di ñaan sunu borom gën a guddal aw fanam ca lim naa liggéeyal sëriñ Touba lépp sunu borom àggale ko sëriñ Khalil Mbacké moom maam Thierno Ibra Faty mi nga xam ne moo toog bëgg démb ñu ñaan yàlla liggéey bi nga xam ne moom la fekkoon borom daaru di ko liggéey di sëriñ Bassirou Anta Niang yàlla na ko àggale fu kowe njortam noonu it lañ koy ñaanale sëriñ Koso Sylla di ñaan sunu borom jàpp ndal ko ci liggéeyu sëriñ ma Paate Sylla bi wéral ko guddal aw fanam noonu it lañ koy ñaanale sëriñ Amdi Khady Fall moom sëriñ Assane Fall ci wuute gi nga xam ne moom la wuutu sëriñ Amdi Modou Mbende Fall ci liggéeyu maam Sera Fall bi kon ñu ngi koy ñaanal di ñaanal jullit yépp fu waay nekk ca lu baax rek tax laa jóg yàlla na nga ko àggale di ñaanal sunu jàmbaar ji di Cheikh Modou Kara Sylla ak mbooleem ñi nga xam ne sëriñ Modou Kara Sylla mooy seen jëwrin ci sëriñ Touba ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax ndax sëriñ Modou Kara Sylla day kuy sagoo la ci fu bari am na boo xam ne kilifa goo ma dugg fii jëm Touba day jëw nañ ko ca bari na jataay yoo xam ne itam dañ ko fay jëw ndax kilifa googu Mbàkke la sëtëb sëñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke la ma moom sëriñ Touba bi nu wàccee ci laa ko soog a xàmme ko waaye bu fekkoon wax na leneen ci sëñ bi du ma ko xàmme ko ndax bi nu wàccee la ne sëñ Modou Kara Sylla day ku sagal sëriñ Touba la ndax day solo ba mel ni buur ca bu dajee ku sant Mbàkke raam ak i daraam kon sëñ Modou Kara Sylla ku sagal sëriñ Touba la ca bu fekkoon leneen la waxee lu dul noonu bu nu wàccee duñ xamante ci xamante gu rafet dem naa fi Touba gii ci mu tudd bi nga xam ne bi kilifa googu neneen Mbàkke la ma jébal ko lépp ñu toog ñuy waxtaan di waxtaan ba waxtaan wi neex mu ne daaru de moom ay taalibe dong lañ ca boo waxee daal ñu naan maam Cerno rek ma ne ko sëñ bi ku sa baay doon tënab taalibe sa baay baaxut ñëpp ne cell ban demee ba nga xam ne bii waxtaan dem nañ bay ñaan luwuma ko dama ba nee ñaanal damaa ñaan dem ndax lu ñuy ñaan lu ni wut ca moom ki nga xam ne moom la ñu yàlla booleel nag ab jullit la ab taalibe la ku am ngërëmi ay sëriñam la kon ñun ñi nga xam ne itam moom la ñu yàlla booleel nan fas yéenee am ngërëmam ngërëm nag ab murit ni mu koy amee mooy fas yéenee nekk ci lépp luñ lay digal ca bañ a nekk ci lenn lu lay tere sëriñ bi nag lim ñuy digal lépp ndigaleel yàlla la lépp lum ñuy tere sunu borom la kon lim ñuy digal war nañ cee mën a nekk bu baax a baax rawatina nag ñi nga xam ne ñoo di ay ndaw waaye man de sama xol moom sedd na guy ci ñi nga xam ne ñoo nekk ay tuut tànk ak ki mag ndax màggal ak ren jii jàll day wax dëgg yàlla am na ak soppeeku bu baax ci ñi nga xam ne mooy sunuy mag ak ñi nga xam ne ñooy sunuy rak ak ñi nga xam ne ñooy sunuy doom ci wàllu bëgg-bëgg boo xam ne ànd nañ ko bokk bëgg ci ay jullit nag bu fekkee ànd nañ bokk bëgg rawatina ay taalibe Sëriñ Touba lépp luñ bëgg lekk loolu war naa mën a jàppandi Modou Kara Ndiaye lii mu wax ci daayira matériel lu wér la
ndax lu fi nekk ci matériel dañ ko daan luye bari na fi loo xam ne nag tey jii luñ waroon a luye la mu doon lu seer lool ca luyewuñ ko ndax ku nekk jàpp nga ci ni nga ci war a jàppe ñu ciy gërëm bu baax a baax a baax a baax ci njabootu sëriñ bi di ci jiital sëriñ Moustapha Njañ di taawub sëriñ bi nga xam ne foo xam ne sëriñ bi teewu fa de bu fa teewee moo fay sëriñ bi ndax doomi sëriñ bi la ku am yar la ku am teggin la moo Baye Cheikh Sylla ak seeni rakk di sëriñ Fàllu ñoom ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal daal li nga xam ne fi leen tegoogun yàlla na ko sunu borom gën leen a womat ba roy gi nga xam ne moom la ñuy roy seen waajur di ko roy seen mbokk yi nga xam ne ñoo bokk sëriñ bi di mbokki taalibe kenn féete leen ak mag yàlla na leen ci sunu borom gën a dimbale ndax ndaw kat li koy ëppal solo mooy nekk ci li mu war a nekk bàyyi lu mu war a bàyyi ñun ñi nga xam ne nag ñoo di ay taalibe ci kër gi nga xam ne sunu bunt sëriñ Touba sëriñ Modou Kara Sylla la war nañoo leen a sant bu baax a baax a baax ndax bu nekkoon ci leneen di sonal ñu li nga xam ne nag yàlla dogal na maanaam ñun ñii nga xam ne ñoo ko séq muy liggéeyal sëriñ bi nañ ci góorgóorlu sëriñ Moustapha Xasida bi nu wootee Dakar réy na lool ñu yaakaar sëriñ bi bari fa lool waaye bi nu wootee Dakar day moom sëriñ Moustapha Xasida moo fa yëkkati téeméeri junni ne moom dana ko joxe ci liggéeyu bâtiment bi moo ki taalibeem ak i soppeem daal di yëkkati ñeent fukki junni ya joxe ko ca sens waaye ñun ñi nga xam ne nag yàlla dogal na moom ñoo fa daje woon ku ci nekkit am nga yéene bu baax a baax a baax waaye daal soppe yi moom ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom la na sunu sëriñ di liggéeyloo kon ñu nit nañ ci jokk góorgóorlu ñun ñi nga xam ne nag ñoom moom liggéey bi bu baax a baax ndax kër sëriñ Touba yi day fii ci Afrique gi nga xam ne fa laa demagul foofi dem kër sëriñ Touba nga fa ca ka fi nekkal sëriñ Touba dara moom demu ci ñun nag sëriñ bi yeex nañoo liggéeyloo ndax nag defal leen ma nangam lu jëm ci moom man de ci bâtiment bii laa ko gisee man na am nag amoon na bu njëkk waaye nag diggante taalibe ak sëriñ ak wàllum àddiya dafa jote wut ak sëriñ bi ne defal leen ma nangam ndax sëriñ bi nga xam ne woote na ci Touba dane bu ma am naa benn taalibe képp de bu ma ko waxoon mu def ko ca booba ñu nekk Amérique nga fa ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen waaye mu ne nag damaa bëggal taalibe yépp aw yiw moo tax na ngeen ma defal nangam ak nangam muy bâtiment bii nag kon war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax kenn ku ci nekk fas yéene def ci aw ñaqam mu àgg ndax mbooloom Cheikh Modou Kara Sylla tàmbali lenn ren ba déwén ca mën a gut a àgg jébb liw nuy caabi sunu dox des na ay jàmbaar dëgg nag mu ngi fi moom ay yéene dëgg ngi fi nag li ci ëpp solo nag mooy dañoo bokk gut ak jëmu feeñ na waaye nag yàlla it bët bu set day at ndax bisub tey bii nii rek feeñ na ci wàllum ñii doon sikar ndax dañoo jàkkoon ne xajuñu ci baas Assane sikar na li muy sikar ba dem Malick Ndiaw sikar li muy sikar ba dem ca temps bi jeexagut kon ñàkk a bokk bëgg-bëgg li ñu paralysé ñun taalibe yi ci la bokk dañoo war a bokk bëgg-bëgg xam ne benn bëgg-bëgg képp la ñu war a am muy bëgg-bëggab sëriñ bi jamono yoo xam ne bi jamono soppeekoo ci wàllum jàng ci baas bii man de la ma leen waxoon tey jii laa ko gën a wax sëñ Modou Kara Sylla bu nu woowoon Kumba Gawla ci baas bi man ma ñëw teew ndax man lijjantuma ay Kumba Gawla bu mu ne ci baas bi wala Fallou Ndiaye mu fi nekk sama yoon ne wut ci lool waaw foofu nag ñun ñii ñëpp dañ faa war a nekk lépp lu sëñ bi bëgg nañ ko boo bëggale lépp lu sëñ bi won ginnaaw nañ ko won ginnaaw kenn ku mu joon ci ñun ñii nag am na weer wu mag wu jëm si fii ci réew mi ak ci bitim réew rawatina nag ñun Baye Fall yi muy weeru ndogu yi lu néew moo ci des mu ñëw ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikh Modou Kara Sylla coono bi war naa mën a ñàkk ci ñun ndax da nga taale fi oto dawal ba dikk ñu néew ñooy joxe dañuy lay ca ko ña nga xam ne ñooy lay ne amuñu ginaar guñ joxe waxuma la gàtt wala nag de waaye téléphone ma yor 50 000 da koy jar
waaye nag ginaar koor gi dana dem ba jeex duñ ci joxe ginaar man xam naa ci lu wér am ñoo xam ne fukki dërëm ak juróom la ñuy joxe am na ñuy joxe nag lan war a joxe fa seen kàttan yem waaye am na ñoo xam ne moom dañ ko nanguwul ca ngénte bis bu del si képp lay doon bis bu del si da nga jëndam xar bu dee ngénte taaw da nga jëndu nag xottil soxna si doon te da nga koy lebi nan ngay mën a lebe nag def ci sa bopp te mënoo leb def ci sëriñ bi tegul fenn kon nan jokk ko góorgóorluwaat bu baax a baax xam li nga xam ne moom lañ séq li ba tax nag ma ne suma xel dal na bu baax a baax wàllum màggal gi tout tànk yi nga xam ne ñooy gone yu ndawaan yenn yi te it di fës di roy ci daayira matériel bii te ñoom it ña sax bokk nañ ci daayira matériel màggal daaru giir dañ ne woon buñ fi ñëwatee danañ dajale dara muy waa daayira rijaalu laawi takku liggéey bi ñu ñëwee ren bii ci màggal ak daaru gi lu muy tuut tuut dajale nañ seen fukki junni ak ñaar joxe ko mu jëm si ci màggal ak daaru gii Mourtala Diop mi nga xam ne moom lañ dénk wàllum ndox mi moom lañu àndal dem ak Cheikh Ndiaye Raatu moom sëñ Modou Kara Sylla ak ñen àndal dem fee ci Cheikh Diwane Sarr mi moom laa woo moo nu boolee ki nga xam ne moo nu jaay ndox ma ñu jënd ko fukki junni benn dërëm jàddu ca gaasuwaal ban sol sax mu jëm ci fukki junni yooyu ñu jënd ndox mi bokk ci fukki junni ak ñaar te loolu mustu fee am ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mustu fee am kon nan jokko góorgóorlu bu baax a baax ndax sëriñ bi kat ni ko sëñ Moustapha Sylla Njañ waxe woon sëñ bi sagal nañu ndax foo génn boo ne sëñ Modou Kara Sylla sama sëriñ ñëpp xoraat la dimbale la yaatal la rawatina man mi nga xam ne du ba toog fu ne laay dem man damay dox rek fu ne laay dem waaye nag fu ne laay dégg lu ma bëgg a dégg ci moom waaw jamono jii ñu nekk nag daa am loo xam ne yàlla amu ko yonente bi amu ko sëriñ Touba amu ko sëñ Modou Kara Sylla mënu ko am ñun ñi nga xam ne ñoo ko yàq rek mënuñ ko am ginnaaw yàlla mi nga xam ne moo bind jaam ñi ñëpp moom lañ gërëmut ñëpp gërëmuñ ko am na ñoo xam ne weddi nañ yàlla ndax diine yi fi nekk muy ñetti diine yii muy diine yahood diine nasaraat diine lislaam am na ñoo xam ne bi bokkuñ ci jenn diine te yàlla lañ gën a weddi moom bi leen bind fuuf ñun nag bu ñu yàlla dimbalee ñu bokk ci ngën gi diine muy diine islam sunu borom dimbale nu boole ñu ci njaboot ak Serigne Touba sunu borom dimbalewaat ñu ba boolewaat ñu ci njaboot ak borom Daaru Muxti sunu borom dimbalewaat ñu boole ñu ci njaboot ak maam Thierno Ibra Faati sunu borom dimbale nu ba boole ñu njaboot ak sëñ ma Paate Sylla war nañoo góorgóorlu bu baax a baax jëmm jii nga xam ne nag mooy wax ak yéen di Moustapha Sylla menn mag dañoo waxoon lu am solo ne ñoo nit ki la muy njëkk a xam mooy boppam ku muy ànd moo xam la leen boole ñun nag Cheikh Modou Kara Sylla ci ndigalal Serigne Mor Faati Sylla mii laa koy waxee li nga xam ne moom lañ bokk ak moom dañ ko teg fele ndax maa Abdoulaye Sylla sëñ ma Paate maa Abdoulaye Ndaak maa Matar Ndaak ñoo bokk ndey ak baay ña nga xam ne nag yàlla dogal na maanaam ñoo sëriñ mi ñoo bokk leen bokk te yaakaarun sëñ Modou Kara Sylla ab nawle lañ ñoo sëñ Modou Kara Sylla sëñ Mor nag nee na moom ak i rakkam la baayam ne woon maamam nekk ca la nekk séq ñoo sëñ Modou Kara Sylla ay nawlente taalibe képp lañ bëgg a dox ci moom jëm ci képp bu taalibe gi jeexee ñu teg ko fële ay mbokk ak yooyu yépp ñun doxaluñ ko ndax sunu buntu ci Serigne Touba mooy sëñ Modou Kara Sylla loolu sëñ Mor da woon nañ nan ko leeral ñëpp yëg ko kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ñun taalibe yi nag dañ góorgóorlu ca jéem a bokk ak bëgg di ñaanal Cheikh Modou Kara Sylla mu yàgg fi lool te wér ak njaboot gi ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf ñi ñaanal nag sunu jàmbaar yi nga xam ne ñoo daan bokk ak ñoom fii di liggéeyal sëriñ bi tey jii wuyu ji nañ tëdd ca biir bàmmeel ya nag di xaar seen jëf kenn ku mu jonti ñun ñiit nag da nga fa dem di xaar sa jëf ñetti jataay yi kenn du ko romb fii la nekkoon fii lii la doon jëf fii lañ ko denc képp ku ni denc ci bàmmeel ak sa jëfay ànd kon jëf yi nañ ko rafetal ci suñu digganteeg suñu boroom ak suñu digganteeg suñu moroomi jaam cay roy di romb ni ñu ko sëñ bi di sàtte bët bu set bu ñu yóbbu ndog yu fii sëñ bi danaa ñu da ngeen dajee koo xam ne day oyof loolu mbubb ca mën a moom Touba loolu feeñ na Daaru Muxti gii ku daan jëm ci rond-point bi daje nga fekk sëñ Xalil ba tey boo moytuwul mën nga koo fël tey mooy borom daaru daraja ju waaye mën a am da nga topp ci ginnaawam tey boo yaakaaree borom daaru kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm soxna yeeg taalibe yeeg njaboot geeg ñëpp wax ji moom daanaka jarul guddal kon ñu ngi sant bu baax a baax tey moom bisub sant la waaw tey moom bisub sant la moom waaw jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf